beneen bi mooy comprendre ma ci sunu réew yi d'habitude pourquoi ñuy jël forcément jeunes yi dénk leen jeunes yi li ma gëm mooy jeune dañ koy dénk mag mu am solo mag ñu dénk ko ndaw lu am solo réew noonu lay doxee si on veut que la transmission soit au cœur de la préoccupation mooy nan la ñuy def ba sottante ay xalaat conflit de génération amul ci suñu réew leneen li mooy le rôle du ministère fondamentalement dañu jàpp ne mooy encadrer, éduquer, orienter et créer surtout un cadre d'épanouissement. Mais épanouissement la boo xamante ni c'est pas forcément un amusement de l'esprit mais un épanouissement de l'esprit te loolu xam-xam moo koy lal bu wóor waaye teggin moo koy lal waaye itte moom moo koy lal à l'instar des pères fondateurs beneen bi mooy bu fekkee ne dañoo lier forcément jeunesse et emploi forcément parce que tey jii damay wax ne am na jeunes yoo xamante ni tey seen préoccupation du forcément liggéey su fekkee ne dañoo bëgg a lier jeunesse et emploi c'est parce que dañu am benn échec ci politique de l'emploi bi nga xamante ni moom la ñu am pas seulement depuis 2012 mais depuis 1960 et je pense que su ñuy wax emploi aussi il faut que ñu wax les types d'emploi parce que tey li ñu gën a am mooy ñoo xamante ni dañuy jooy précarité fa ñuy liggéeyee boo jëlee tey muy Ila Touba muy feneen foo ci taxaw ci gare de péage boo taxaw dañ naan la doo ñu dimbali nga waxal ñu ndax situation bi ba boo ñëwee fii ci Assemblée nationale tey muy les chauffeurs muy ceux qui travaillent ils te disent les conditions sont difficiles parce que y a la précarité parce que tey bu ñu waxee jeunesse ak épanouissement mooy li ñu lay fay est-ce que permettre na la nga am kër est-ce que permettre na la mag ñi nga yor sa kër nga mën leen a faj est-ce que permettre na et les salaires que. asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien Aliou Cissé nee na réew mi mu bàyyi ko xamuñu gàcce xajuñu ci waaw kay Cissé ngaari njar meew cum ndam rek tey Sénégal 15 heures mu football président Macky Sall jàkkaarloog sëriñu daara yi démb jël ay dogal yu am solo grand prix du chef de l'État concours jàngum alxuraan ne Cheikh Oumar Anne toppatool waa daara yi ba lépp luñ soxlaati ci mën cee jot ak jàngkati arab yi ndaje mu amoon solo ci doomi daara yi président Antoine Diome ca assemblée nationale opposition bi tiim ko ku bëgg a marche ñu aaye la ñi ñuy rey ñàkk kaaraange gi ci réew mi rey la ba pare mujjul fenn mu dajale loolu yëpp ne leen waaye yéen ñëpp tamit nekk ànd leen ngeen déggoo ci seen kàddu yi parce que ku nekk day wax lii wax contraire bi soyez cohérent entre vous. assemblée nationale am na seen député su fa wax ju ñaaw Serigne Moustapha Sy Moustaphidiine wala Moustaphidaat Yewwi ne ko dañu exiger nga jéggalu publiquement ndax wax ji nga wax ñaaw na ci kilifa. ki doon jaay àndalaa buri te naan capote yi nañ ko séddale ci jàkk yi yoon teg na ko loxo.